li gën a neex mi ngi ci kanam. pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. RFM matin. RFM matin. RFM. li gën a fës ci yéenekaay yi moom lañ leen di dégtal. Mouhamed Ndiaye ñu tàmbale ak l'observateur. mbirum Bati Plus ak Cheikh Yérim Seck ma ca dugg la xëy ñu xamal ne dugg na ci giraawaale ak gendarmerie moom Cheikh Yérim Seck. lu aju ci enquêteur ya ko doon laaj démb la mu leen wax ci ñeenti milliards l'observateur xëy nañu ko leeral ma nga ñu tëye ci garde à vue ndax di ko toppee tuumay siiwal xibaar yu wérul mënees na am ñu defeere ko tey ji ca parquet ba gendarme yi mu ci tuumal ñu nekk ca section de recherche yéenekaay bi l'observateur nee na ñu tey ji lañ leen di déglu ñoom it ngir xam lu ñuy leeral ci tuuma yi Yérim Seck yëkkati teg ci seenum ndodd lu aju ci covid 19 bekk ndóol gi mu jur ci réewum Sénégal yéenekaay bi nañu ak ndóol mi ngi yott réew mi li ko nar a indi moo di covid 19 FMI ak ay prévisions yu ñu am l'observateur xëy na ci dellu siwaat dikk nag Fall ci mbir mu xaw a yéeme centre d'épuration bu Cambérène coronavirus beek wane na ne daal ci ñetti weer yi ñu génn askan wi gën nañoo farataalum ndox gën a farataal cet gi ba tax kon consommation bi gën a yokk Thione Seck ci xët mu njëkk l'observateur dikk ak ñun ci moom l'observateur ab alayom bi woon démb mbiri faux billet la ñu koy toppee juróomi ati kaso la procureur bi sàkku ñu daan ko l'observateur moo ñu ko leeralal Lamine Diack ma am lanteeg yoon it ci bitim réew l'observateur xëy na ci dellu siwaat libération li mu xëy moo di ñàkkum ndox ci Ndakaaru ay fan a ngi nee na seen eau moo yées SDE noonu la ko xëyee témoigné dikk ak ñun ci kër Cheikh Béthio Thioune gi bëgg a tas ginnaawam mu xëyee photo pay de Diallo Cheikh Béthio Thioune radiyallahu taala anhu ak ki nga xam ne moo di Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée xëy na ñu xamal ne ndonol Cheikh Béthio tàng jër la def ginnaawam jamono ji le quotidien dikk ak ñun ci accident yu am ca Casamance l'armée bi barab ba mu nekk doon na lool ma ngi koy jurali jafe-jafe terrain miné la ko le quotidien tudde ñetti wata joggi nañu ci mine anti-char ci diiru fukki fan ñaari soldat faatu nañu fa ñu bari kon jële cee gaañu mu di lool soldats yi Sénégal yi dund nañu ko ci Casamance Vox Populi dikk ak ñun ci Cheikh Yérim Seck mi ñu placé garde à vue nee na yëf yi ma ngay gën di xaati goñ ci mbiram di gën di compliqué Yérim Seck ngay gën a ñuuxu ci scandale bu Bati Plus bi Source A nee nañu corona ba yegg na palais de la République duggaat na fa sax na ko noonu la ko yéenekaay bi bindee ne gannaaw ba fa benn gendarme corona wi am na keneen ku fa corona waat ab chauffeur la buy liggéey ca palais de la République l'info Satrek la xëye ak ñun ci kii di Chawki Haydous mooy président directeur général bu Satrek loolu la xëyee sëñ Fall moom l'info les échos dikk ak ñun ci carte mu di ni ñu xayma ak ni ñu tëralee ndóol gi fii ci Sénégal carte de la pauvreté au Sénégal nee na Kolda ak Sédhiou ñooy région yi gën a ndóol ci réew mi Thione Seck parquet bi nee na nañu ko tëj juróomi ati kaso mooy li les échos xëyee las dikk ak ñun ci bradage littoral ci Guédiawaye nee na am na beneen bombe foncier bu feeñati Sud Quotidien wàllu décentralisation intégrale fii ci Sénégal xëye ak maire yeek ni ñu ko fas yéene kon lijjanti ak kii di Macky Sall La Tribune xëy ñu xamale moom Macky Sall dafa budde aw ñooñam mu di collaborateur am lu jëm ci gestion dossier Akilee Excelec littoral beeg yooyu yëpp daal taxawaay boobee la ci am Tribune nee na ñu Yérim Seck tey ji ci suba la ñu koy defeere Soleil national dikk ak ñun ci pexe yu ñu teg ngir dooleelaat suqaliwaat tourisme bi di stratégie de relance du tourisme nee na ñi nga xamante ne ji ñooy acteurs yi di ñu ci yëngu fi ñu fas yéene sukkandiku daal mooy ci ñi nga xam ne ñi ngi ci réew mi bëgg a dundi tourisme ñu ubbi leen seen i buntu ngir ñu suqali suñu tourisme réew ñëw ci wàllu tàggat yaram record xëy di waxtaan ak défenseur u Sénégal bi ci wàllu football di Saliou Ciss nee na gis na ne li muy def ni mën naa def lu ko ëpp stade li mu xëyee mooy Bayern nekk na champion Espagne fële ca champion Allemagne bu fekkee ne foofu rek la yem nag ci wax ji waaye daal soriwu ko Lac de Guiers 2 moom li mu bëgg moo di ñu jox ko ci mbër yu mag yi ba ca sax roi des arènes mu daan ko doon roi des arènes yéenekaay bi xëy ñu xamal ne fukkeet ak juróom-benn. sunu lamb jërëjëf Fall fukkeet ak juróom-benn moom Lac de Guiers 2 mu nekk ci diggante maanaam daal ponum pire la dàq na pon dàq na ko bu tayee mu dox suba mu lëndëm ginnaaw suba mu fakkastalu entre lumière ténèbres et rebond waaye Lac li mu bëgg mooy ñu jox ko koo xam ne dana ca mën a joggi ba doon roi des arènes sëñ Fall. jaajëf Mouhamed ba ci kanam.